lu tax ngay déglu seytaan bu lay wax nan la sa bàkkaar yi rëy nañu rëyaay boo xam ne suñ borom dootu la jéggal lu tax ngay déglu seytaan bu lay wax ne yow ni nga mel ak li nga def boo ko xalaatee xam nga ne suñu borom soxlootu la na waajoo xam ni Màkka la nekkoon sonal jullit ñi lool bokk na ci mbiram yim def bokk ci coono yim teg jullit ñi benn bis dem na fekki soxna soo xam ne amul kàttan tul ci kenn fekk ko fam nekk di ko mbugal yu tar yoo xam ne daf koo dóora ba waajooju moom moo wëlbatiku daal di sonn ca dóor ya koy wax ne maa adaauki illa sa ama yi ma lay dóor arrêté wu ma ko bàyyiwu ma ko lu dul ne dama sonn man mi lay dóor li ma la xalaat dóor yoo xam ni kay dóoraate mooy wëlbatiku di sonn kon dóor yooyu jéggi na dayo waaye nga teg ci xalaat ne kay dóor xambaane la góor la gu am kàttan ki ñuy dóor jigéen la joo xam ne amul benn kàttan kon dóor yooyu jéggi na dayo kan lañ doon dóor koo xam ni ku gëm yàlla la ci awliyaullahi la bokk kan moo ko doon dóor koo xam ni ba mu koy dóor ab yéefar la ba mu defee jëf jooja yépp bis suñ boroom tabaraka wa taala dogal ne leeru lislaam tàbbi na ci xolam ngëm yàlla dugg ci xolam mu daldi tuub dugg ci lislaam jéggalu ay bàkkaaram suñ boroom jéggal ko ak lim def yépp kooka mooy Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda